Salaam sama gaay dal leen jàmm ci seen bi di MT graphiste seen bi nga xam ne moo leen defal ay astuce ak ay tuto ci wàllu graphiste lépp ñu koy defee ci wolof. bu dee bi mooy première fois ngay gis suñu vidéo maa ngi lay ñaan nga abonné activer cloche notification bi pour di jot ci vidéo. Voilà tey nag dañuy defar post bu ndaw pour sunu machine bi ñuy jëm ci kan bi li ñuy njëkk def toujours ouvrir nouveau document tourner ko ci post rek largeur 560 même chose pour hauteur 560 résolution baax na. ñu créé suñu document léegi li ñuy def dañuy importer sunu fond bu vert un peu sombre lañ soxla léegi cliquer glisser teg ko sunu fond teg nañ ko léegi ñu valider sunu fond baax na léegi mën nañ ko verrouiller pour que bañ bouger léegi li ñuy def mooy dem jëli suñu image première image baa ngi nii damay cliquer glisser valider dem jëli deuxième image bi sama deuxième image cliquer glisser ma valider léegi tamit jéem a dégrader fond bi ci suuf ni mën naa ko defee de deux manières passer par outil dégrader wala ma jël sama pinceau mais man damay préférer jël pinceau parce que moo gën a simple ma jël outil pinceau bi après ma ñëw ci premier plan ma tànn sama couleur léegi ma dama jël couleur comme vert sombre ni ma valider après ma ñëw ci suuf ni voilà simplement ils sont de suuf kii voilà defe ko ba mu baax ci man léegi ma ñëw trophée bi cliquer glisser ma valider et sama dernière image ma valider léegi moom mën naa indi ci suuf trophée pour na ko teg ci ginnaaw voilà c'est bon léegi ma indi image lion bi voilà c'est bon ma valider ko léegi ma indi sama drapeau ñaari équipe bi drapeau Senegal ma valider léegi damay indi règle pour ñoom ñaar ñu tolloo contrôle R wàcce beneen règle bi voilà ma indi
ma valider léegi mën naa yóbbu léegi may ñëw si outil texte ma choisir sama police ma jël aria ma bind sama texte bonne chance valider ma centré ko tay mën naa ko wàññi def ko 7 ma valider centré ko ma dañoo créer nouveau cal ñëwaat ci outil texte puis ma jël police gën a grand en principe tey mën naa ko yóbbu man bàyyi par 13 ñu bind sama texte ma valider naa ko ajuster manuellement yokk largeur bi soo valider au lieu multiplier contrôle J léegi mën naa changer pour joxe impression 3D changer couleur bi def ko jaune ok léegi ma descendre un peu voilà c'est parfait voilà c'est bon voilà vidéo bi jeex na lii la indiloon tey seen vidéo bu dee vidéo bi neex na la maa ngi lay ñaan nga defal ñu benn pouce bleu fekkee abonné boo nga abonné à la prochaine.